yow mat la mi na nga gaawtu fab mandaxem bahru muj tas mustafilun faahilatun te way ci Cheikh Abdou Khadir mi yàlla may mayu yaatu Cheikh Abdou Khadir imaamu xat xaddamat hukumaatu ko nit ñu baax ñëpp fonkoon is sa yenatu sifaatu royteef la ngir melo yi mu am moom lépp luy xarakaatu ci sunna rek la ko daa def ak lépp luy sakanaatu tey noo ngi woote bisam bii fas yéene woote bu yaatu ñu ñaan ci mbooti bisam bii at mii di ñëw bañ a laatu ku teewe ren yi déwén nag na teew te kenn bañ a faatu te ñëpp am jàmm ak wér ak xéewal ak barakaatu Cheikh Moustapha noo ngi taatan wagaan yi seet na te yaatu mbokki taalibe yi ñi ngi fii ci pàkk bu sell kër gu barkeel noo ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké yilimaani dend ak doomam ju tedd ji Serigne Moussa Mbacké Cheikh Abdoul Khadir mu jël ndigal ca magam ja war a waxtaan ak yéen Serigne Cheikh Mbacké mu Cheikh Abdoul Khadir mu jël ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni mooy Serigne Touba te ku ne xam diggante Serigne Mountakha ak kër gi ñu yëkkati nag sunu kaddu ci lu ñu jëm bis bu kenn dul fàtte te yàkkamti bu yegg si ndax bu ñëwee ku ñëw ca bis ba am ca la Serigne Touba waxoon bi Cheikh Abdou Khadir Mbacké boobu mooy ban mooy ñetti fan ci weeru barxlu mooy ñetti fan ci weeru tamxarit di la 29 juin ci weer wi nu nekk ñetti fan nag ci weeru tamxarit ci la Serigne Touba waxoon maam Thierno Birahim Thierno mënu ko Mbacké mënu ko yéexal say jéego ba ngay dem ba bëgg a ñëw koo dajeel sa borom jéggal na ko ñu fas yéene ko ca fàttaliku ñaanal ko ñëpp fàttaliku ko ak ñaanal taawam bu baax ba sëñ Modou Mbacké mu Cheikh Abdoul Khadir sëñ Moussa mii nag su ngeen gisee mu toog kaddu sëñ Cheikh bu jibee te mu jëm ci moom dana ko jottale ak sëriñ Sidi Mbacké mii nga xam ni moom lañ teg màggal gi ci loxoom mu teg ko ci daayira yi ñëpp ànd nañu kan mooy Cheikh Abdoul Khadir yi di maa ni teg ba liggéey moom la Serigne Lamine Diop ni woon boo demee ci àll ba penku réer la ne boo séenee Cheikh Abdoul Khadir kabaral mooy penku l'islam jëmu ko Sénégal yëbu ko waaye sëñ Abdoul Khadir kenn ñaawul ci moom juk kenn ñaawul ci moom njort ju koy teen la yore ku xëy rek uti teen mooy Cheikh Abdoul Khadir kon dañuy yëkkati sunu kaddu jox ko Serigne Moussa Mbacké mu yëkkati ci kaddu magam yu baax ji ak xalif général ku mu Cheikh Ahmadoul Mountakha nun ñëpp nu ànd déglu ko. ñi ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi teew yëpp alxudoorul karim bépp ñu ngi leen di nuyu mboolem fu ab jullit mën a ne ci réew mi di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy ab xaritam ne ci jataayam di leen bëgg a jot li kàddu yi may bëgg a wax ci jataay bi yëpp ci aw làmmiñam ak ci turam ci laa koy jottale mi ngi leen di nuyu moom bu baax di leen sant fu ab taalibe bi mën a ne fu mbokk mën a ne mi ngi lay nuyu fu ab julit mën a ne mi ngi lay nuyu di leen sant ñoom ñëpp di leen wax ne ginnaaw bu mu jotee ndigalul xalifatul am li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahullah wa nasara ginnaaw bu mu ca demalee boppam bi ñu jubee julli gi ba gis ko ba mu joxaat ko ndigal yeesal bisu màggal bii mi ngi leen di yëgal yéen bokki taalibe bi ginnaaw bu mu amaatee ndigal ñu jox ko ci ndigal ne kon na ngeen ko daa defee na ngeen ko ni defee moom it nag kon mi ngi leen koy yëgal bis Cheikh Abdoul Khadir bi ñu war a def tam war a dëppoog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tubaab bi ñu nekk di war a di dajeeg bisub dibéer war a dajeeg ñetti fan wala ñaari fan ci tamxarit yàlla na nu yàlla dimbali bañ àgg ci ak jàmm te defe ko ni ko borom bëgg sëñ Cheikh nee na nag mi ngi ko yëgal mboolem kuy mbokk mboolem ñi mbokkal sëriñ Touba ñëpp mboolem bokki sëriñ bi yëpp mi ngi leen ko yëgal mboolem fu kër ne di këru diine mi ngi la koy yëgal mbooleem fu ab taalibi ne mi ngi la koy yëgal mbooleem fu soppib Cheikh Abdoul Khadir nekk mi ngi la koy yëgal baraana lool ñu ko soppin woo xam ne te sax musuñu ko gis ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di yëgal ci bisam bii nga xam ne ni ko Ablaye waxe sëriñ li ci sëriñ bi waxoon ca ba muy gën a àdduna ku ne dégg na ñi ngi leen di ñaan
ku ñëw na nga àndaale say bagaan te taatan ca ci dara jaam ci li ko sëñ bi sédd nga mën ca am yàlla na ko yàlla defal ko ko defee ak positif la ko sëñ bi sédd ci bis bii séddoon ko yàlla mën na la caa sédd yàlla na ko yàlla defal te ñëpp na ngi ñëw ci positif ñëwit ci façon dundal guddi gi ci ni mu ko bëggee moom ku ne xam na nag ni mu ko bëggee mooy ni ko yàlla bëgg ak yonent bi rek ak sëriñ bi kon nag ñi ngi koy yëgal mboolem fu daari kaamil ne ñi ngi leen koy yëgal mboolem foo xamee ne si ci daari kaamil ci Touba ak ci dëkk yi nga xam ne ñoo aj ci Touba yëpp fuñ mën a ne alaaj yi dana ko gën a leeral fu daara ne rek ci aju ci Touba muy Daaru Musti muy Njaareem muy Daaru Salaam muy ak yeneen yi ma tudd yëpp fu daaree Sëñ Touba ne rek ñi ngi lay ñaan nga jàngal nga farlu ci njàngum xasaayit bi farlu ci njàngum alxuraan bi yàlla na ko yàlla nangul lépp moom mi ñuy defal bis bi dafa doonoon ku farlu ci jaamu yàlla ku farlu ci bëggu bokk ku farlu ci topp sunna ku farlu ci jokk ak bokk waxtu wu ne kon bisam bu agsee royukaay la ci ñun ñëpp fu masaa toogub jataay boo toogeeb jataay boo mënee tànk buy déglu alxuraan da nga ci jëlee loo xam ne mën na laa jëriñ buy waxtaan da nga ci jëlee loolu mën a jëriñ doon na koo xam ne guddeem ak bëccëgam lépp joxoon na ko suñu borom daana wax ne kuy fàtt koo xam ne si yaa ngi fàttali ko laaye tata jaafa junubuhum anil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna doo tayel ci naafila loolu mu ngi sóot sajdati muy waxati ne amman huwa qaanitu nana al-layli saajidan wa qaa'ima yaxsaru al-aaxirata wa yarju rahmata rabbi ku koy xalaat da nga sawar ci naafila dellu waxati ne inna rabbaka yaalamu annaka taquumu adnaa min thuluthay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa taifatu min alladina maak mooy nga ko koy farlu da nga kon nag yal na nu yàlla dimbali ci dara jaam yal na nu yàlla dimbali ci ñu defare bis bi nam ko bëgge ñun ñëpp ñu roy ci jikkoom boroom xam-xam yi waxtaan ci kanam danañ leen waxtaanal ci jikkoom waxtaan leen ci siiratu saatiya ba ngeen xam ni mu doon dunde doonoon nag ku ma tënk naa ci tuuti rek ne kaana yukarrimu ahlal fadli kaana yukarrimu duyoofa wa ahlal fadli wa yasiru rahimahu wa yaafu xamman asaa ilayhi wa kaana mufarriha sibyaani yamurru alayhim wa yusallimu alayhim fa yabtasimu lahum wa yahudu lmarid wa yad'u llaha lahu bishifa wa kaana yuhibbu makaarima al axlaaqi wa yubqidu lxuluqa assayi wa yakrahu alkadiba walqiibata wannamimata walmakra walxadihata walxiqda walxasad loolu moo doon jikkoom doonoon na koo xam ne ku daa teral gan la ak ku baax ku mu gis di jokk bokk daana jéggale ku def loo wurta def daana bigal gone bu leen masaa romb dana leen nuyu muñ ci seen kanam daana seeti ku wopp te di ko ñaanal ak wér daana bëgg makaarimul axlaaq yépp nag yi lislaam wax ko bañoon jikko yu ñaaw la waaye ku bëggoon jikko yu rafet la yii di yàq yépp nag moom te lislaam di ko bañ yépp nag la ko daa bañ mooy wax lu amut jëw rambaaj bañ sa moroom doomu aadama iñaane ko kon nag yàlla na nu yàlla dimbali ñu roy ci moom wa kullu haamin wa antum bi xayrin wala assalaamu aleykum nubdi tafaa'ulana bil haamil hijriyil jadid alqaadim wa nasalullah azza wa jalla an yakuna haama amnin wa amaanin wa istiqraarin wa raqaayin innahu yasirun alallaahi wa ma dalika alallaahi bi aziz li ñuy jeexale mooy ñi ngi gaat nga bu baax ci atum mu bees mii di bëgg a ñëw bëgg mu doon atum jàmm ak salaam di ñaan yàlla mu defal ñu ko muy atum mu am kóolute muy sécurité am ak dal muy jàmm am dund bu yaatu yàlla na ko yàlla defal yomb na yàlla te jëfiwu ko wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaam di yëkkati ay kàddu ci turu ak ci ndigalu Cheikh Sidi Mbacké mi nga xam ne moom la
moo jël kàddu moo jël ndigal ci ay kilifaam war a woote bis bi di coordinateur bis bi Serigne Sidi nee na mi ngi woo mboolem jullit yëpp tàmbalee ci képp ku askanoo ci Maam Maharam ak noo ci bokke ñu ngi lay woo ci bis bi ndax ñoo bokkeem ci bis bi képp ak képp koo xam ne kii yaa ngi askanoo ci Xaadimu Rasuul ci njabootam ñu tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtada tàmbalee ci soxna Faati Dia Mbakke ba ci soxna Maymunata as-Suxra ak mboolem bokki mbusoo bi yëpp ñoom ñoo nga xam ne ñoo moom bis bi kon ñu ngi leen koy fàttali di leen ko yëgal sëriñ bi nee na bisu Cheikh Abdou Khadir ñëpp a ko bokk waaye rawatina ak bokk yi taalibe yi wëlëre yi ak xarit yi ndax Cheikh Abdou Khadir de moom mbokkam mooy lan jullit ñëpp ay mbokkam lañu taalibe mooy ñaan mooy murid yi yëpp ay taalibeem lañu xàmmewuloon ki fare ci moom jébbalu ci moom ak ki jébbalu ci keneen ñëpp la boole woon def ay taalibe kon sëriñ bu baax noonu lay mel du xàmmee ab taalibeem taalibe bu baax it hakaza du xàmmee ab sëriñam ñëpp lay def ay sëriñ bu baax rek mooy wut ceew lu baax Sëriñ Abdou Khadir noonu la defoon yéene ñëpp lu baax doon joxe lu baax kon bisam bi nag kon képp ku bëgg lu baax rek ñu ngi lay woo ci bis boobu ñu ngi ci woo mboolem kilifay diine yi turuq suufiyee yi ak fu ñu mën a doon rek ak fu ñu mën a jógee rek ndax ñëpp ay bokkam lañu ñëpp ay xaritam lañu ñëpp ay soppam lañu kon mi ngi woo ñëpp bawul kenn ci ñëw ñëpp ñu ngi woo itam mboolem képp koo xam ne kii da ngay jàng alquran nag ni ko suñu waxee léegi ak foo ko mën a jànge moo xam ci daara yi la moo xam ci kër yi la moo xam ci mbooloo la moo xam ku wéet la ñëpp jàng alquran jàng ay xasida ndax moom kat alquran moo doon yitteem musta xëy te jàngu ko musta xëy itam te jàngut xasida musta xëy itam te balaa gis nit ñi rek wax ak borom ba noppi te ci alquran la koy jaarale kon nag kooku koy màggal bisam da nga ko fonk alquran bu baax a baax ak xasida kon ñu ngi woo képp ku mën a jàng alquran képp ku mën a jàng xasida rek ci bis boobu la ñu ngi ci woo itam mboolem kilifa yi diine yi ak mboolem kilifa yi aada yi ak mboolem kilifa yi politique yi ka jiitu ci ñooñu nag mooy kilifa gi réew mi mooy Mahamadul Basir Diomaye Faye ak Seydina Ousmane Wasirul Awal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ci réew mi président assemblée nationale ak mboolem xukuma bi yëpp ak mboolem politiciens yëpp pouvoir bi opposition bi ak ñëpp nañu woo ndax ñëpp ay taalibe Sëriñ Abdou Khadir lañu ñëpp ay bokkam lañ ay xarit lañ kon ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu la ñu ngi woo itam di fàttali nag képp koo xam ne kii daa nga waajal aw ñam di ko def ci bés bi ndax ndaw ko nay sax da nga yittewoo lool kon nag képp koo xam ne daa nga waaj indi ay ñam ñu ngi la ko fàttali baax di la ko yëgal ñooñu nag bu ñu ko waxee rek xel day daj ñi nga xam ne ñu bëgg a tudd ku mel ni waa ko sëñ Cheikh Bara Mbacké taxawaay bi ñu ci daa taxaw waa ko sëñ Cheikh Ñang Jaabi taxawaay bi ñu ci daa taxaw waa ko sëñ Seydou Ñang taxawaay bi ñu ciy taxaw waa ko sëñ Galasmaane Mbacké taxawaay bi ñu ciy taxaw ak sëñ Mamour Mbacké Mamour Ndiaye moom sëñ Mbacké Ndiaye Mbaye si Ndiaye Guédé ñii ñëpp ay jàmbaar lañu yoo xam ne dañu ciy taxaw ak mboolem mbokk yi xam dañu taxaw ci jox ay ñam ku ñu ngeen di fàttali bu baax leen ci woo leen ko fàttali te xam ne na daal bis bi daal bisub xéewal la bisub yiw la lépp lu ci waay sàkko rek mën na ko ci am incha allah ne ko suñu Moustapha waxee léegi rek kon ku ne na indi sag bagaan soog bagaan ne mu toll rek ci yow la sa pas lu manqué lu ci manqué ci yow la bés bi nag bu masaa jege dafa am lu ñu koy waajale mooy ay bés yoo xam ne yi dañu koy def mooy ay guddi di ko waajale bés yi yooyu am na ñetti fan yoo xam ne yi dañu koy préparé di ci waxtaan Sëriñ Abdou Khadir ak ñoom ko seqal bés bu njëkk ba ñu ngi koy def le 24 Sulhijja toll ak 21 juin ca kër Sëriñ Bousso moom Sëriñ Moustapha Bousso Absatou ci Touba gaar bu ndaw kon bis boobu moom itam fa lañu koy defee waxtaan incha allah bi ci tege mooy le 26 Zulqa'da tolloog Sulhijja tolloog 23 juin ñu ngi koy defee kër Sëriñ Cheikh Maram Dieye ca Mbacké Bari moom itam ba ci tege mooy le 28 Zulhijja tolloog 25 juin ñu ngi koy defee kër Soxna Maa Awa Mbacké Sëriñ Abdou Khadir te daal ko doos kër sëñ Modou Seex Mbacké sëñ Modou Seex kon loolu mooy ñetti fan yi nga xam ne bi moom la ñuy ko def ak bis bi nga xam ne bi mooy bis bu conférence bu mag bi loolu ñu ngi koy def moom le 29 Zulhijja tolloog 26 juin te conférence bi thème ba war a nekk alxidmatu ahamiyatuha wa majalatuha kon kan mooy conférence bi mooy almuhaadir docteur Khadim Sylla moo koy def incha allah kan mooy dirigé jataay ba wirul jalta mooy docteur Khadim Sëñ Sam Bousso mboolem taalibe bu yaakaar Sëñ Abdou Khadir ak fu mën a nekk ñu ngi lay soññ nga waajal bis bi te bàyyi lépp loo mën a jàpp nga bàyyi ko te ñëw ci bis bi kenn képp ko ne ci réew mi
ak ku mën a doon ak foo mën a nekk ci réew amoo ngant loolu war a mën a teeñ tax nga ñëw ci bis bi kenn képp kuy ab taalibe yaakaar Sëñ Abdou Khadre nañ bàyyi suñu yitte yëpp ànd ak suñu njaboot ñun ñëpp ñëw teew si bis bi ndax bis bi rek la ñu am loolu kon nag ñu ngi ci fàttali mboolem daayira yëpp rawatina fédération Dakar bi nga xam ne Serigne Cheikh Goumbala moo ko jiite nee na mi ngi soññ mboolem daayira yi nekk Dakar yëpp ci taxawaay yi nga xam ne daa nañ ko ci am ci bis bi nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax di ko fàttali waa Italie daayira bi nekk Italie ak waa daayira yi nekk France ak daayira yi nekk Amérique ak daayira yi nekk Espagne ak daayira yi nekk Afrique du Sud ak daayira yi nekk Guinée Bissau ak mboolem daayira bu yaakaar si Abdou Khadre ak fu ma nekk ci biir réew mi ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi di ko fàttali itam nag daayira yi nga xam ne ñoo aju ci fédération Touba te nekk ci biir kër njaboot si Abdou Khadre yi ñoo xam ne kenn ku ci nekk ni ñu ko waxee woon ci siyaar bi rek la ngay def ci kër googee moog li ngay def ci kër gi ñooyam kon kenn ku ne taxawaay ya nga daan taxaw ci kër ga nga féete ñu ngi la ci soññ bu baax a baax di soññ itam nag ci addi yi nga xam ne daayira yi daan nañ ko joxe yooyu yëpp ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax ñu fandoo ko te am ci yitte li ci topp mooy baas bi nga xam ne daan nañ ko def ñu ngi koy fàttali nga xam ne le 25 lañ koy def mbale mi nga xam ne itam nag daan nañ ko def di ko waajalee bis bi ñu ngi koy fàttali ñëpp mu war a doon talaata le 24 incha allah ñu ngi koy fàttali ñu xam ne màggal gi ren dafa daje ak woote bi nga xam ne sëñ bi da ko woote kon nag nañ teelee ñëw te waaj te fonk li nga xam ne moom lañ war def ñu teele ko ndax buñ ko teelul day indi ay jafe-jafe kon ñu ngi soññu ñëpp di leen sant di leen gërëm di xamal ne daal amul kenn ku am ngant taxawaay yi ñu daan taxaw ci kër gi itam nag ñi ci daan taxaw taxawaay bi ñu ci daan taxaw ñi ngi leen ci soññu surtout daayira turandoo jiil yi taxawaay yu rafet yi ñu ci daan taxaw ñi ngi leen ci fàttali di leen ci soññu bu baax a baax ak daayira ahlu tarbiya ren xam naa bis bi nga xam ne ni Cheikh Mamadou Mountakha woote na ko moo tax ñu am ci ak soppin soo xaw a ndaw rek ngir danañu mën a dimbale ñu man cee noppalu ñaari fan bala ñoo egg ca bisu màggalu sëñ Abdou Khadre gi kon ñu ngi woo sëti sëriñ Abdou Khadre yëpp muy góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn rawatina sunu mbokki bopp yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal lépp bu ñu woowee waa kër soxna May Kubra moom Cheikhul Khadim ak waa kër soxna Khady ndax sëriñ bee ñu ci joxoon ndigal nañu li ko ëppal solo rek mooy mbokk gi doon benn ba noppi ñu koy jokkalante kon nag ñu ngi leen woo bàyyiwuñu kenn rawatina li ko dalee ci kër Cheikh Sëriñ Touba yëpp bu ñu waxee Cheikh Ibrahima Fall manees naa tudd ne xëy na sëriñ Madiba Sylla mi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ mujjee seexal bu ñu leen tuddee rek tudd nañ Cheikh Sëriñ Touba yëpp rawatina nag ñiñ bokkal Sëriñ Touba nga xam ne ku tudd Cheikh Mamadou Moustapha ba si Cheikh Mamadou Murtada tudd na ñëpp bis bi nag ren mi ngi tombeek le 26 incha allah muy conférence su sëriñ Abdou Khadre yi bàyyiwuñu kenn dañuy bañ a tudd rek di juum waaye la ëpp solo nag ci ñun mooy takk suñuy ndigg na ma ko daa waxee rek jël lépp jaay ko jëndee ko taalibe roy ci Cheikh Ibra loolooy tax sunu mbir yi mën a gaaw a yomb lool ndax ñun dañoo doon ab porte ci liggéey bi saa su conférence bi réussité rek bis bi dana mucc ayib ndax nit ñi ñëw bala ñoo xam bis bi conférence bi moo leen mën a wax bisub sëñ Abdou Khadre bi nu mu war a doxee te Cheikh Mamadou Moustapha wax na ko léegi sëñ Abdou Khadre jëmm la joo xam ne soo bëggee xam mooy kan da ngay xool ci lislaam rek ab tool la bu yaatu boo xam ne moom da ci doon bayuwaar goo xam ne yaakaar naa adduna sépp teg nañ seen bët kon ñi ngi ñaan ñëpp teew ci le 26 incha allah muy dëppook alxamis di ñaan képp koo xam ne teew nga ci conférence sëti sëñ Abdou Khadre yi yàlla na la suñu borom defal tawfeex ñi ngi wax ci kàddug dongay ahlu tarbiya yëpp di ci wax nag ci ndigalal sunu jëwriñ yi mag yi nekk ci biir Touba mooy ku mel ni Serigne Touba Mbakke ak Serigne Afi Bousso ak Serigne Alaaj Ndiaye Resit ñooñu ñooy jëwriñ yu mag yi ne biir Touba ñu yeesal ndigal li rek li jóge ci sunu jëwriñ Serigne Sidi Mbakke di xamle lam daa xamle rek ñu di ko soññi mu wax ne dong yi dafa bëgg ñu di fi njëkk ci liggéey bi te di fi mujj di njëkk a defar kër gi te di fi toog ba mu jeex ñu defar kër gi soog a ñaanlu ñu itam ñu di ci parafito di soññaale mbooleem fu dongab tër bi yene ci biir réew mi ak ci bitim réew fu nu mën a nekk rek nan xam ne suñu bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom egsi na
kon nañ ko waajal fu fi waay mën a nekk rek ñu ngi lay waxal bis bi bëgg ñu waajal ko di bëgg nag itam kenn ku ci nekk addee ji nga ci daa joxe foo mën a nekk boo nekkee ci biir réew mi nga indi ko bu fekkente nekkoo fi nga yebal ndawee ca kër ga ñu indi ko sëriñ bi daal loolu la wax na nañ ci taxaw te taxaw ci liggéey bi te ànd ci ak yar ak i teggin ak taalibe gu mat sukk tey muñ bu baax a baax a baax ndax liggéey ku bëgg lu baax da ngay nangoo muñ te nangoo dëniir lu baree bari kon daal sëriñ Sidi loolu la waxoon ne nañ ko jottali soññu leen ci fu fi waaye mën a nekk rek nga xam ne bis bi egsi na nañ ko daa waajale ñu waajale ko noona te góorgóorlu ci suñ kemtalaayal kàttan taxaw ci ba lépp jag sëriñ bi soog ñoo ñaanal kenn ku ne dellu ci sa yitte. bokk julliti bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ Cheikh Abdou Mbacke Darou Salaam mii jëwri ni mboolem turandoo Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yëpp jaar ci sëriñ Abdoul Khadir Ñang moom sëriñ Modou Mamoun Ñang wàcc sëriñ Abdoul Khadir Diop mii jiital mboolem coordinateur daayira yëpp sëriñ Abdoul Khadir nee na mi ngi woo mboolem fu turandoo Cheikh Abdoul Khadir Mbacke nekk ñu waaj ko nañ ko daan waajale ci njàngum alquran ak njàngum xasiida lu tàmbalee ci benn kaamil baluwaay man soo noppee nga jokkoog waa commission culturelle bi nga xam ne ñoo jiite loolu ci njiital sëriñ Abdoul Khadir Gassama ci 76 668 14 80 wala sëriñ Abdoul Khadir jiite 77 269 88 29 lépp lu waay jàng ci alquran ba xasiida soo jokkoog ñoom danga leen ko defal ci liggéey bi incha allah rabbi karim ñi ngi woo itam mboolem fu turandoo Cheikh Abdoul Khadir Mbacke nekk ñu def ko nan ko daan defee ci togg ay ndabi bernde andi ko ci kër gi ngir ñu waajale ko gani Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yi ndax kat màggal jàng alxuraan ak xasiida ak bernde lañ wax kon ñi ngi koy woo ñëpp te di leen ko yëgal di leen ko fàttali di ñaanit lépp lu fa waay def yàlla na Cheikh Abdoul Khadir nangu ko te laqal ko fi yàq igut barke Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ku ci bëgg lu gën a leer mën ngaa jokk Cheikh Abdoul Khadir Diop mi nga xam ne moo yore wàllu coordinateur turandoo Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yëpp ci 76 686 92 07 di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir mu yàgg fi lool te wér ak mboolem rakkam yëpp ci daraje Cheikh Abdoul Khadir Mbacke moo doon na Bamba tey donoom ci lislaam moo foog sunna moo no doy fa sun amaam amul moroom nga ji maam mooy ki ko doon ku dib jullit seere na moo mat li mu doon ñëwam nga fii ci àddunaay sunu texe mi mbire rey ku dul boroom doo ko fexe doy na ci ay kéemaanam ak ay mboo